bis bi nga xam ne bis bu rëy la ci ëllëgu Sénégal ngeen may ma nag ma sant delloo njukkal kilifa gu mag muy le président Macky Sall moom mi nga xam ne mooy président bi njëkk ni jeexal na day dem toog organiser élection sans mu bokk ci masul am guleet waaye ñu soxal ña ñu bon ñi pour tilimal demam bu rafet boobu naan Macky lii Macky laa bëgg def élection yi nii nangam kàcc rek ñooy république kàcc ñooñu nag ay seetaane lañu ñooñu nag gëmuñu murit gëmuñu tijaan gëmuñu laayeen gëmuñu ceenaba gëmuñu dara gëmuñu njaasaan gëmuñu dara lu may rajaxe tarixa yi moo leen tax a jóg joxuñ benn cër suñuy kilifa diine yi joxuñ sax cër doomu aadama ndax boo ànd ak ñoom ñu saaga la yéen journaliste yi xam ngeen li ma leen wax ku ci moytuwul def émission te waxoo lu leen neex saaga yi dal waaw réew duñ koy jëlee ci jaay doole yow amagoo doole jëlagoo réew mi di jaay doole nit ñi yow jëlagoo réew mi amagoo doole taal toj dóor rey xaste yàq der sos réew duñ ko jox ay xale yu ndaw xale baa na ci réew mais xale dañ ko jàngal xale dañ ko yar xale dina yëg ba ca kaw du gis dara mag toog ci suuf gis di lépp wala jaay ko wax mag mën na bàyyi ci dëkk ñoom ñu jóg bay ñàkkal fayda mag ñi may mag ku koy yow mag moo la yore moo la jàngal jox ngay lekk moo la tette ba nga nekk li nga doon xale yu jóg rek ni dañu taal dëkk bi te rajaxe di toj ñooñu kenn du leen jox réew mi Amadou Ba lañ koy jox ndax mu am expérience Amadou Ba jaar fi war a jaar ñun suñu coalition bi ginnaaw ñu sàcc ma parce que am naa parrainage yëpp ba fukki yoon laa ko am 400 000 parrainage am naa ko mais ñu ne ma am na ñoo am li nga am kon doo bokk loolu mooy doublon loolu yëfu dof la loolu mooy loterie électorale bi ginnaaw nag ñun ñu toog xool mbir mi ñu ne réew de duñ ko jox xale bu daw boo xam ni même moom feesul fauteuil bi day am benn bàyyam bu di ci wetam ñu naan ko Sonko Diomaye yëpp Sénégal yi ba ki nga xam ne moo lañu bëgg fal président matul place bi il faut ñu xëcc kenn ñambaas ko pour ñu mën koo xam pour ñu mën koo woteel loolu ku woteel Diomaye woteeloo Diomaye ku woteel Sonko woteeloo Sonko ñaari nga woteel escroquerie ba su am ci àddina bi yëpp élection présidentielle France élection présidentielle Russie élection présidentielle Mali fenn foo dem ci àddina mosoo gis ñaari di taxaw ni ñu élection présidentielle ji de wane ñoom ñaar mu ñu mel ay seex diw mooy diw Diomaye mooy Sonko ku yàpp Diomaye fu mu nekkee Sonko kii di Joola kii di séeréer gis ngeen Adama Barrow bi mu faloo Gambie. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen dégloo maître elhadji ba pare man moom maître moom dafa recevoir instant bii nii moom wax dëgg fa yàlla jël bi leer na naññi waaw leer na leen ne ñoom daanu nañ quoi instant bii nii Bassirou Diomaye Faye gañe na réew mi gars yi leer na quoi man instant bii nii barke yàlla boobu ba léegi nii sama xel ci Mollah Morgun la nekk Mollah gis naa muy zibile non dama yërëmoon Mollah Morgun Mollah ak ni nga xam ne noonu la sonnee ci combat bi Mollah ni mu sonnee ci combat bi boobu ba léegi moo ngi nekk ci xeex bi di xeex Amadou Ba bu gañe woon Bassirou Diomaye Faye billaay réew mi comme dëj moo fi xew quoi comme dëj laa la wax nii bu gañe woon réew mooy raw dëj barke yàlla non lii moo mënoon a am jaamu am quoi jaay nag commencé nañu génn di zibile affaire yooyu noonu mais am na ñoo xam ne de moom billaay bu ñuy wéet moom ne xaru quoi ku ci mel ne Abdou Bara Dolly ak Moustapha Diakhaté maître elhadji ñett ñooñu rek laa gën a yërëm quoi mais yàlla moom chaque jour nii lay def quoi yàlla bu la bëggee jàppale dëggantaan day mel ni ku lay xeex gis ngeen waa Pastef li ñu daj depuis 2021 ba léegi nii ay coono lañ dajale ay coono kese lañ dajale dunduñu dara lu neex depuis 2021 ba léegi nii ay coono kese lañ ñu nekk di dund moo tax gis nga li yàlla def tey jox na leen réew mi quoi jox na leen réew mi gars yi focus rek affaire bi day xeex bi day soog a commencé quoi xeex bi day soog a commencé lii mooy première ndam bi des na yeneen ndam waaw nañ fexe nag liggéey réew mi jëm si kanam réew mi naat gars yi noonu la fa demee gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo gars yi suba ci lënd bi ñu feete suñu victoire verdict bi wàccagul mais affaire bi leer na su ma nekkoon Amadou Ba moom damay woote rek félicité Bassirou Diomaye Faye ne ko gañe nga na la ndam bi jig quoi mu sedd ci yow ndax lii dafa leer quoi fépp réew yi yëpp Bassirou moo fa jiitu amul fenn foo xam ne Amadou Ba jiitu na Bassirou Diomaye Faye
élection yi daa mel ni ñaar ñooñu kese la woon quoi ñeneen ñi ay 0 ay 1 ay lu mu bëri 10 ñoom loolu moo ma jaaxal quoi ñeneen ñi mënuñu ëppale 10 quoi mais yàlla rek mooy yàlla quoi gars yi combat bi nag day soog a commencé job rek defar Sénégal quoi du Bassirou kese mooy defar Sénégal du Sonko rek mooy defar Sénégal ñun ñëpp ñoo war a jàpp ànd defar Sénégal quoi civilisé affaire yooyu noonu gars yi bëggee naa leen bu baax jaajëf